dafa mujjé match ñun ñom ñaar ñom ñaar combat bu mujjé la ko ci digënté mo fanam yi ndafa mu nekkon 2 mars 97 tay son nak ak Mohamed Ali la ben lambe lambe yi gis ñu gas son position mo ngeen gis ñu légui mu jaar ci bir jëw bi mo itam dina dugg ci lambe yi nga xamni combat yu mag yi mu koy taxaw diko may matté I'm going to go to the hospital. Tayson, what the guy is standing in the coupe at Chokas?